bul mës a découragé, bul mës a perdre espoir. ñenn ñi comme nañ koy waxee ne c'est pas la fin du monde, am na ñu bari ñu koy wax te duñu ay jullit, donc loolu permettre leen ñu mën a patienter su nekkee ci ay épreuve bañ a lâcher, bañ a découragé, subhanallah, bañ a perdre espoir baaxul, rawatina yow jullit nga. Donc c'est pas la fin du monde, mais borom bi subhanahu wa taala gëmmantul bay nelaw. amaana nattu la yàlla teg, mais desal wóolu yàlla gëm ko, bul mës a découragé te bul mës a wax loo xam ne day tax yàlla mere la. nga wax joo xamante ni subhanallah ni mu dëgëree, wala boog subhanallah wax jooju na la ci yàlla mere, li nga ci ñàkk moom moo gën a rëy mooy sa situation bi. subhanallah, ma ne nit ñu bari dañuy toll ci benn situation, am wax ju ñu wax wala jëf ju ñu jëf, c'est-à-dire mu teg leen ci situation seen diggante ak seen borom bu gën a diis mooy situation mooy présenté bi nga nekk. kon bul perdre espoir mukk, yàlla rek a fi ne, borom bi subhanahu wa taala. gëmal yàlla, wóolu ko te garde la patience. inna allaha maa sabirin. allahu akbar. méditel verset bi, yàlla dafa mu ngi ànd ak ñan mooy que ni muñkat yi, mooy ñoo xamante ne dañuy def as sabr al jamil, mooy la bonne patience. muñal situation bu nga nekk, bu mu tax mu ba nga wax li nga warul wax, bu mu tax mu ba nga lekk li nga warul lekk, bu mu tax mu nga jël li nga warul jël, bu mu tax mu nga dóor ay nit, jël ay xaalisu nit, bu mu tax mu ngay wax sa kàddu subhanallah ñu la ciy xeet. situation bi nga nekk lu mu jafe-jafe, bul dajeeg mukk nit di sëgg allahu akbar, ak lu mu metti metti neel alhamdulillah ala kulli xaal. nga dellu ba léegi wóolu borom subhanahu wa taala, ñaan ko. ay yonent ñoom la yàlla yónni, tànn leen, yàlla teg na leen ci ay situation yu metti, waaye exemple pour ñun la. naam, yàlla teg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay épreuve yu metti sax. saa yoo tollee ci épreuve metti, xalaatal muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg nañ ko ci ay épreuve yu metti, mu perdre ndeysaan, ñàkk ay waajuram, nekk subhanallah allahu akbar, nekk yatim, ñi ko uuf doon ko protéger, yàlla jëlaat ñooñu, mel ni ki Khadija, allah, mel ni ki Abu Talib, subhanallah, maamam, ñi ko jege, yàlla bëgg ko won ni ko man rek maa fi nekk, yàlla rek a fi ne, lu dul yàlla neen la. kon bul mës a xàddi, bul mës a découragé. am na loo bëgg amagoo ko, patientel, nga góorgóorlu, waaye bul baisser les bras. naam, defal li nga war a def te nga wóolu borom bi subhanahu wa taala. yal na yàlla dimbali la, génne la ci situation bu jafe bi nga nekk. yal na yàlla dimbali la, may la wér gu yaram. yal na yàlla dimbali la, taxaw la zahiran wa baatinan, boole la ci ay xaritam. yal na yàlla dimbali la, may la mujj bu rafet, may ñu ñëpp mujj bu rafet, may ñu aljanna ci yërmandeem. allahumma amin ya rabbal alamin.